Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yen mbokki YouTube yi ñi ngi leen nuyu baax leen ziar mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci Katibul Khadim bi nekkoon fi ay abonné ñëpp ñi ngi leen nuyu baax leen ziar di leen xamal ne rek Katibul Khadim léegi tur wi lañu changé tuddee ko Touba Mboul. Katibul Khadim nag daanaka rarement la daan dugal vidéo mën na toog lu yàgg door a dugalaat vidéo waaye léegi loolu bëgg nañ ci def ab changement bu soobee yàlla léegi nag liñ leen di xamal daal mooy seen bi Touba Mboul la tudd léegi Touba Mboul tuddatul Katibul Khadim léegi Touba Mboul la tudd loolu lañ leen ci bëggoon a bàyyiloo xel ndax seen bi léegi Touba Mboul la tudd waaye tuddatul Katibul Khadim. li tax nag may naa ci def ab vidéo leeral ko mooy damay bañ ñenn ñi ñëw rek bind Katibul Khadim ñëw fekkun fi lii waaye nag jamono yi ñu toll nii boo koy recherché Katibul Khadim ngay bind waaye bu bindee Touba Mboul duñ la ko indil waaye bu bindee Katibul Khadim ñu indil la ko waaye bu duggee ba ci biir nag tur yi Touba Mboul nga fi fekk bannière bi Touba Mboul nga fi fekk même logo bi Touba Mboul la profil bi it Touba Mboul lañ ci bind yooyu yëpp dañu ko changé. seen YouTube bi leen di amal njëriñ ci seen mbiri diine képp koo xam ne dañu nga ak moom ngi lay ñaan nga abonné bu ko rom bukk te abonné wu ci. gis ngeen ko noonu léegi seen bi Touba Mboul la tudd waaye tuddatul Katibul Khadim waaye nga bàyyi xel ne boo koy recherché boo ñëwee ci barre de recherche bi man bind Katibul Khadim boo ñëwee man nga bind Katibul Khadim waaw gis nga boo bindee Katibul Khadim gisoo profil bi mu indi ak bi mu indi fii xam nga bokkut sànq profil bi ñu la indi doon ak profil bi mu indi fii xam nga bokkut boo xoolee Katibul Khadim lañ bind fii waaye boo duggee ci biir lu soon lool ci kaw nga gis noonu mooy profil bi boo ko bësee dugg ci biir doo ko fekk li nga fekk fii changement bi nga fay fekk mooy Touba Mboul gi boo duggee changement bi nga fi fekk gisoo bannière bi changé na léegi Touba Mboul lañ ci bind profil bi it changé na boo xoolee Touba Mboul lañ ci bind nom bi it boo xoolee changé na Touba Mboul lañ ci bind ñu leen di bàyyiloo xel ne it am nañ beneen seen bu tudd Xurratul Ayni boo ñëwee fii ci à propos bi mo sànq ñi woon ci akeel bi boo ñëwee ci à propos bi gis nga mbind yu bule yi gisoo bi ci kaw biñ def YouTube bi nii gis nañu bind ci Xurratul Ayni suñ beneen seen la boo xam ne wàllum téere suñu soxna bi lañ cey doxal waaw Xurratul Ayni boobu it am na groupe WhatsApp mooy fii ñu bind fii ñu bind groupe WhatsApp mbindu mbule mi boo bësee ci Xurratul Ayni bi da nga mën a dem mbindu mbule moom ñu def Xurratul Ayni da nga mën a dem ci suñ seen bi nga xam ne mooy Xurratul Ayni man faa abonné ak di ko mën a suivre groupe WhatsApp bi nii mbindu mbule mi ñu def groupe WhatsApp mooy boo bësee da nga mën a bokk ci groupe WhatsApp Xurratul Ayni bi loolu lañ ñëwoon ngir leeral leen ko ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal di leen wax rek ngeen di partager vidéo yi bu soobee yàlla Katibul Khadim liñ daan def dugal vidéo toog lu yàgg door dugalaat vidéo fas yéene nañ xanaa ñu am ngànt waaye fas yéene nañ moom loolu duñ ko defati liñ leen leeral sax boo xoolee bind nañ ko fii ci description bi mooy seen bi nag mi ngi tuddoon Katibul Khadim waaye léegi Touba Mboul la tudd bind nañ ko foofu ci description boo ñëwee da nga ko fekk ak jërë ngeen jëf